waaw mbokk jullit yi leen di sant bu baax di santaat yàlla rek ba mu teewalee ci bis bi di ñaanal alxalifatul aam li tarixatil muridiyya mi Cheikh Mamadou Mountakha Bachirou yàlla na ko fi yàlla yàggal sëñ Maam Thierno Niang dafa mel ni waxtaan wi ci jeexantal gi rek lañ fekk waaye ñi fi teew ñépp wax dëgg yàlla yëg nañ solo si nga xam ne waxtaan wi am na fa tabarakallah loolu rek jullit bi saa su mbir jógee moo xam ni bokkut ci lislaam muy lu xaram loo xam ne da ko jógee di waxee rek nga xam ne la ca war mooy dañ ko war a rey dañ ko war di ko xutba fi ni nii xutba yëpp fi ni nii góor jigéen lañ war di xutba fi ni nii waaw xutba yëpp fi ni nii moom war nañ di ci xutba bu baax parce que dafa am doole te mi ngi tàmbalee di law ci réew mi conférencier yi xutbakat yi xutba ñii xutbaak imaam yi borom xam-xam yi ñëpp nañuy wax ci loolu parce que ñun ay jullit la ñoo ngi ñaan képp ku ko doon yàlla na suñu borom alag la alag bu ñaaw yàlla na ko fi suñu borom jëlee ba kenn dootu ko fi gisee ci barke Seexul Xadiim kon sëñ Maam Thierno fa tabarakallah ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax jëwriñ ji moom it jàpp na tur yi waaye macha allah sëñ Abdoul Baaxi sëñ Abdoul Baaxi Guèye ñan rek sëñ Abo ñan waaw sëñ Abo mu sëñ Mudu ñan mu sëñ mu daaw bàll ne am na solo lool noo ngi ñaan jataay bi nag yàlla bokk ci jataay yi sëriñ bi gërëm di siyaare ñëpp mu mel ni bis sëñ Fallu moom lépp lu mu nekk maa fa waroon a jiitu wallaahi waaye maa ngi woon sama kër sëriñ bi kër sëñ Murtalaam sëñ Fall damaa laal ndox rek bàyyi fa di gis maa ba gàccu gram bu dina naa dem ndax sëñ Fallu bi moom lépp lu mu woote rek xat-xat yu ma fekk rek dinaa ñëw barke sëñ Tuubaa ndax suñu wëllëre la suñu lépp la walbatiku di suñu sëriñ ndax waajuram bu baax wii muy soxna Mbène mu sëñ Fallu lii ñu koy ñaanal nag mu yàgg fi lool déwén bokk ci njabootu sëñ Fallu gi te ñun alali sëñ Fallu la loolu la yàlla dogal di teel bi sëñ Murtalaam sëñ Fallu kon nag sëñ Fallu bis bi nga woote say mbokk wuy si nañ la wëllëre yi am wuy si nañ la am di jàmm yi ñëpp wuy si nañ la muy ku baax ku bëgg xam-xam di nit ku yaru di nit ku dalu ku dal sëñ Fallu ñëw lii rek la mel kon nag dañoo wax turandoo bu nekk mën a jël ci kañ ko tuddee juróom-ñaari ji kon lii nga woote dajale fii di delloo njukkal sama maam Serigne Fallilou yàlla nga tëgg jeeg ngërëmal Cheikh Mamadou Fall ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziar bu baax a baax di feddale nag suñu kóllëre ak yow ak suñu taalibe bi di ziar njabootu sëñ Ahmadou Fall ma ñam gi yëpp nag tàmbalee ko ci sëñ Baara Ñam moom sëñ Mourou Xëri Ñam mi fi toog toogaay sëñ Ahmadou Fall di ko ñaanal mu yàgg fi ak mbooleem njabootu sëñ Mourou Fall Ñam waaye que sëñ Mourou Fall ma nag samay xarit lañ sëñ Kara maa ngi ko ziar moom sama xarit la sëñ Xaadim Ñam mais moom sëñ Maam Thierno Ñam mu sëñ di kaw Balla Ñam moom it di sama wóllëre ak ñi fi teew ñëpp di ñaan dafa mel ni li ñu waroon wax xanaa gars yi wax nañ daanaka fii nit may résumé xaw ma ñu koy waxee li mu war a wax yëpp gars yi wax nañ waaye nag bis bi comme dañ gisul sëñ Fallu ñu wax tuuti ca rañaan bi ak sëñ Fallu rek daal di wàcce kàddu gi xam muy weeru rajab dafa bokk ci asxurul xulub muy weeri yàlla war na nga xam ne dañ ci daan aaya sax xare yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko sunu borom jox julli yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko sunu borom jox julli li tax mu yéege ko mooy fonk bu mu ko fonk ndax yàlla nee na man yàlla maag samay malayka dañu julli ci yonente bi tey sëlmal ci moom kon yéen ñi nga xam ne yéenee ñi gëm da leen julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tey sëlmal ci moom inna allaha wa malaykatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima yonente yi 124 000 lañ ñaar fukk juróom ñu ñëw ci alquran sun borom tànnaat ci juróom ñuy ulul asli muy yonente yàlla Nuux Ibrahima Moussa Isa ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa ngi leen di tudd ci xasidaam ji di Tuhfatul Mutadarrin ma ngay wax rabbi bi nooin
وبإبراهيم ليغفر ذنوبي واكفني رجيما وكن بموسى وبجاه عيسى وقيني دنيا وأخرى بوسى وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله. waaye nag yonente yàlla Muhammad mooy yonente bi nga xam ne moom mujjee wàcc ab yonente wàccaatul gannaaw maa kaana Muhammadin abaa ahadin min rijaalikum walaakin rasuulullaah xaataman nabiyyiin gannaaw yonente bi sallallaahu alayhi wa sallam ab yonente wàccaatul waaye sëñ Tuubaa nee na yonente bu yàlla masa yebal jamono def ci yow kéemaan bañ nawee la ko Seydina Muhammad moo la abal kéemaan bu bëgg lakkal mu'jizaatul xaariqaatu lati biha atat qablu min xayril miraa jumlata rusul sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nee na bu yàlla waxee malaaka yi sax su jootal leen aadama leen Seydina Muhammad gi ñëwoon ci digg aadama li nuuri zajada am laaku mursilihi lil jaddi aadama nuuran fiihi munkatima sallallahu alayhi wa sallam. yonente bi kon ci weer wi di weeru Rajab ci la rañaanoon ci borom nga xam ni julli ci la wàcc nga xam ni nit ki gëm yàlla sax luñ lay màndargaale julli ki gëm yàlla luñ koy wax jullit lañ koy wax ki gëm yàlla jullit kon lañ koy màndargaale julli doon loo xam ne ginnaaw baati seere yi moo ca topp moo ca teg buniyal islaami ala xamsati tabax nañ lislaam ci juróom yi ba ci jiitu mooy shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah te seere ne amul benn buur bu dul yàlla seere na muhammad ndawal yàlla la moo ko yónni nga doog caa teg nag iqaami zalaati nga taxawal julli kon ponk boobu di julli ci rawaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy rañaan jibril la àndaloon sooral lamini maa lamini fawqa lamini nasiya rañaanu Seydina Muhammad sëñ Tuubaa nee na ba yonent bi rañaan jëmmu jaa dem xat xaasa baxa min xiina asra bil jismi jëhra bi def tiraay akrim bi rabbi asra bi hibbi laylan li xur bi maabara jibril la àndal mu bàyyi ko Makka waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee ba baytil maqdis gisee na fa ak mboolem yonent yi moo leen jiite la anta imaamu rusli xat jaa annahum talaaxawka fil israa wal kullu xat sama gisee na fa ak mboolem yonent yi moo leen jiite waaye jibril nag biñ demee ba ca asamaan su mujj sa nag foofu la jibril yi fa baata yasri wa jibrilu saamaahu fawqa buraaxi ila axsaani ayaat bañ demee ba ca asamaan su mujj sa foofu la jibril yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom ubbil ko juróom-ñaareelu asamaan di ko recevoir ca sidratul muntaha jox ko julli mu doon juróom fukk Seydina Moussa di ko wàññeeku ba mu doon juróom muy salaatu subhi julli suba salaatul zuhri julli tisbaar salaatul asri julli takkusaan salaatul maxribi julli timis salaatul ishaa julli gee mu ne ko wàññeeku ba mu doon julli juróom waaye suñu jàmbaar ji muy Cheikh Mouhamadul Fadal nag ci la feeñ jam moo tax El Hadj Fadlu Mbàkke ne Rasulullaay dañu lay yemale cëpp. moo tax léeg-léegi Kazu Rajab dama koy jàngal gone yi nga xam ne dañ koo bëgg di ko waajal te mënuñu ko ñiy wax Kazu Rajab da ngay dégg yaa ngi waajal Kazu Rajab Kazu Rajab keef gi wela raasayin set la raasayin mooy raagum toog set la muy wen set di ñaar di fan ak juróom-ñaar yi Sëñ Fallu feeñoon dema ci Daaru Salaam bis boobu tey jii lañ fi daje di ko màggal nga xam ne Sëñ Fallu dañu rasulullahi dañu lay ma ni cëpp Daaru Salaam Sëñ Fallu gën a jamono boo demee ci Duwaawul Kabir Sëñ Tuubaa nee na Daaru Salaam ak Touba ndigalal yàlla la am ci sanc ko foofee la Sëñ Fallu gën a jamono Cheikh Mamadou Fadal at mi Sëñ Tuubaa di sanc Touba ci la Sëñ Fallu feeñ jamono loolu waxi Sëñ Moussa Ka du samay wax Sëñ Moussa Ka nee na ne bi keroog ca moom at la mbër ma jënd daaru di sanc Touba ñëpp ay wax at mi Sëñ Tuubaa di sanc Touba ci la Sëriñ Fallu Mbàkke feeñ jamono Sëñ Fallu Mbàkke mu baax ma mi nga xam ni ku ma sa jaaxle fajal na la sa njàqare bàyyi soxna Mbeen mu baax mi Alaaji Fallu Mbàkke boo ne ko kañ nga gën a jamono mu ni jàngal alquran subhaanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid aqsa allazi barakna qawluhu li nuru min ayatina innahu huwa samiul basir Alaaji Fallu Mbàkke boo ne ko nu tudd mu ni jàngal alquran wa anna alfadla bi yadillahi yuti man yasha wallahu zul fadl azim kat ban bis nga gën a jamono mu ni jàngal alquran yaa ayyuha alladina amanu ida nuudiya li salaati min yawmi aljumaa boo ne ko foo dëkk mu ni jàngal alquran alladina amanu wa amilu salihati tuuba lahum wa husnul maab moo tax waykat ba ne ca ama wasasin la feeñ fa tuuba am nañu naa booba Daaru Salaam la te mooma at la mbër may génn daaru di sanc tuuba ñëpp may waaru ajjuma tey Kazu Rajab la takk jundul ilaahi dara ko muy bàqu ne keroog daam dane bu leen ko nampal fii ak jant bi so bu leen ko jox toqantal ne bisub keroog Muhammadu Rasulullahi ñëw na ko ngir bisub juddoom ba dundal
kooku Alaaji Fallu Mbàkke bàyyi may mbir sëñ Fallu Sëriñ Tuubaa moo ne woon danaa jël sama jëmm ji def ko ci jëmmam ji lu ci xajul ma xaj-xajal Alaaji Fallu Mbàkke Sëriñ Tuubaa moo ne woon danaa jël sama jëmm ji def ko ci jëmmam ji lu ci xajul ma xaj-xajal ko te sëñ Fallu nag rasulullahi maamam sëñ Fallu buñ ne la koy maamam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax askanu bu soobee boo ko toppee day dem ba ci Seydina Ali boo toppee askanu bu soobee day dem ba ci Seydina Ali xam ngeen ni sëñ Fallu way juróom mu jigéen soxna Awa Bousso maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall nag moo annoncé woon bu yàgg ni sëñ soxna Awa Bousso mooy jur pour bu sa maama jamono maam Cheikh Ibrahima Fall ndax ca aafe la maam Cheikh Ibrahima Fall gi soxna Awa Bousso ndax soxna Awa Bousso ku ñu wax sëñ Abdou Kumbaan ñam moo ko njëkkoon a dëkkoo am ci sëñ aafe yi soxna Awa Bousso bi mu ñëwee jërëjëf ñan baal jërëjëf soxna Awa Bousso sëñ Abdou Kumbaan ñam moo ko njëkkoon a dëkkoo am ci sëñ aafe ñam waaye soxna Awa Bousso bi mu ñëwee ci Seexul Xadiim la fa am Cheikh Mouhamadoul Fadal ak soxna Mariama Kunta soxna Mariama Kunta ak sëñ Baaram Sëriñ Tuubaa ñoo maase maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu gisee soxna Awa Bousso ca aafe bi mu gisee soxna Awa Bousso bi mu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa daa wax ni kii ma gis ca aafe muy soxna Awa Bousso nee na mooy jur xut ba sama nga jafe te boobu sëñ Fallu Mbàkke lay wax Alaaji Fallu Mbàkke doon koo xam ni rasulullaahi maamam ndax soxna Awa Bousso mi jur sëñ Fallu sëñ Bousso bee ko jur sëñ Bousso bi sëñ Mouhamadou Bousso ko jur sëñ Mouhamadou Bousso moom Matabara Bousso ko jur Matabara Bousso Hamad Bousso ko jur Hamad Bousso Seydina Aliyu ko jur askan Bousso bi boo toppee seenu jàll la day dem ba ci Seydina Hasan doomi Faatu bintu Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Aliyu Faatu bintu Rasulullaahi dañ joxoon Seydina Aliyu mu am ci Hasan ak Huseyn ku ne xam na seen histoire ci l'islam moo tax waykat ba ni sëñ Fallu maamam sërif la sërifun bun sërifun tuuma jub loola du xotti zaatir du tas yaakaar du daw ku koy laaj ku laaj mu may la ngi géejël Fallu xanniyu la ana Muhammadun al Muxtaar maa la ko way yow seexinaal fadlu yaa mu ngi fi may ma ci laa law laa ko seex Fallu xiiwal wër la loolu dëgg la bun wal walaytee ni ngeen way seexunaal fadla fadlun azimun sharifun farisun fadlun mbakki bu soobee la kii mooy njiit te mooy wasila loolu dem na xéewal yi baawaan dootul jeex abadan ku sopp seex Fallu xéewal war la loolu dëgg la loolu la waykat ba wax Cheikh Mamadou Fadal Cheikh Ibrahima Diop almasaar yu nee na ko laqad tanashatta min samsin wa min qamarin fa shirka bahran min al anwaari tastaxiru Cheikh Ibrahima Diop nee na sëñ Fallu da ngaa sosoo ci jant ak weer jant ba mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul weer waaye soxna Awa Bousso bi nga sosoo ci jant ak weer da ngaa mujj doon géej bambulaam goo xam ne fu waay lamb dañ la yow Cheikh Mamadou Fadal waaye kat ba nee na ko yomnul xadimi la si yuddu xaam bi fadlina maanaa la fadluka la unsa wala shakkahu nee na Sëriñ Fallu li mu am ci ngëneel nee na kenn mënu koo xayma na mu toll Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne moo ne woon maay Sénégal maa xajoo seeni bang sëñ Fallu mi nga xam ne ku sëmat ma sa xonq weexal nga ma nett ci benn xisa am na góor goo xam ne daa taxoon ak sëñ Fallu bëgg sëñ Fallu lool góor gi léppam di sëñ Fallu yàlla dugal mu génn adduna doom ji gisul sëñ Fallu ci denc bi doom ji ne man de sama bàyyi ni mu bëggee woon sëñ Fallu ak ni mu meloon ci sëñ Fallu mu génn adduna sëñ Fallu ñëwul ci denc bi daal xanaa sëñ Fallu dana ñëw ci ñaan gi ñu bàyyi ba ñaan gi gisuñu sëñ Fallu mu ne xanaa sëñ Fallu dana ñëw ci juróom-ñetti fan yi jaale si ñu bàyyi ba juróom-ñetti fan yi encore sëñ Fallu ñëw mu ne xanaa sëñ Fallu nag day xaar ñeent fukki guddi yi moom sëñ Fallu dina ñëw jaale si ñu bàyyi ba ñeent fukki guddi yi encore sëñ Fallu ñëw doom ji naan bu ma xëyee danaa wax sëñ Fallu ndox jaalul sama baay mu solo mbubbam jógee këram waaxu jëm ci Cheikh Mamadou Fadal keroog bi mu jéegoo benn tànk waxul dara daa jóge benn tànk bi rek sëñ Fallu fett sa ko ne ko waaye wax nga dëgg jaalewu ma sa baay waaye sa baay sépp mu war a moom am jaal jàllal laa sépp moom te jàllal naa ko ci àddina sépp mu war a moom am jaal jàllal laa sépp moom te jàllal naa ko ci àddina kon ñi wàñte kàddu gi sëñ Karañan jërëjëf sëñ Fallu daa mel ni mën nañoo daaneel ndax comme am na mbokk yu war a jël doon leen ñëwul ci sëñ Fallu rek doon leen ci bégal ndax moom buñ ko doon fanaane du jeex te lépp tege ci mbir bi ndax sëriñ bi moom loo ciy wax lu ne rek da ko bind moo tax mu neex a waxtaan sëñ bi moom kenn du ko créer kenn du ko modifier ndax loo ci wax rek da ko bind Alaaji Fallu Mbàkke kon day yaaram lii lañ doon bégalee ci sa maam sëriñ Cheikhul Khadim Cheikh Mamadou Fadal boo dee sëtu sëñ Fall nag di sëtu Serigne Ahmadou Fadima sawaara mu jur soxna Jaara mu jur Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasul sëñ Ahmadou Fadima ñag mbokkam Cheikhul Khadim waaye mu nekkoon ku yéeme
nekk ku am ay jagle ci Serigne Touba waaye teel a jébbalu teel a jaayante ci Cheikhul Khadim Sëñ Saliou Ndiaye bi Sëñ Saliou maa ngi lay ziar teel a jaayante teel a jébbalu ci Serigne Touba nga xam ne doy na sëkk ci Cheikh Ibrahima Diop al-Mas'ari mi nga xam ne luy der gu ñuul moo ci gën a dégg arab Cheikh Ibrahima Diop al-Mas'ari li mu wax Sëñ Touba ci arab ay diwaan la koy Sëñ Touba ci arab Cheikh Ibrahima Diop nixmal imaamu imaamul muslimina maan Ahmadou Fadima man kasam su xaddu saa loolu la Cheikh Ibrahima Diop mooy imaam yi di imaamu jullit yëpp nee na imaam yi mooy Cheikh Ahmadou Fadima fi ne nii sëñ Touba sëñ Touba rek doy na sëkk borom jamono sëñ Modou Fadima rek doy na sëkk borom jamono kon sëñ Touba ëpp na sa maam bu baax moo tax benn waaye daa am na ma wax ci sëñ Touba mu ne ma yow foo jaar dinaa la wéy waaye damaa rek ni sëñ bi dimbali ma rek jox ma ne ma ndax damaa wax ba ni tey yàlla bu jàllee tey yonent bee ci topp tey sëñ Touba ci topp keneen ko wax tey da nga ko yéene waaye moomu xaw ma gars yi dégg nañ maam bi tey yàlla bu jàllee tey yonent bee ci topp tey sëñ Touba ci topp keneen ko wax tey da nga ko yéene waaye moomu sëñ Touba mooy code bi fii ne nii code bi boo ko xamul fii ne nii courant carte li muy yomb boo xamul code bi sa lampe lu tax faaw nga xam code bi mën ko dugal code bi nag mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yàllaa ko semp yàllaa ko jiital nazaani min al wara baaxil xadim allamu bi anani abdul xadim waaye Serigne Touba nee na sunu borom ma ngi may ndamoo ca kanamu gaa yi baax yi bahabi allahu kiramal qura wa bi baqaay nabiya sarra Serigne Touba mooy ki nga xam ne moo jiitu ñëpp ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xusuuri xalat wal ahlu anni tafaruxat li ma daxil la ci alfu ma deful xasir ki nga xam ne samay kër gent nañ sama njaboot sori ma lan moo yóbbee loolu tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo def ak nasaraan bi samaniya ijjin ilaa xalilan juróom-ñetti at yu manqué tuuti la nekk ak nasaraan bi yorut fetal yorut jaasi yorut paaka moom nasaraan bi sëñ Touba képp sëñ Touba rek sëñ Touba dong mu dem ba ñëw xaftaanam galku kaalaam rotu mu dem ba ñëw indaali ju shérif yow ijarru joxan yi ilaa xaw mi saadatana wal takfina yow mi jami xalqi niira ku am jom ber ko ku am jom wéetal ko ku am jom kennal ko moo dem fu kenn dimul moom Serigne Touba ku mel ni moom mës a am te dootul am Cheikhul Khadim kenn moom rek moom doon màggalu Touba moom la ko yàlla jagleel Serigne Touba dina fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar bu jotee màggal gi day soppale ko taar ak bànneex ci àjjana waa àjjana yëpp li yéemu na lii la mu doon ñu ni màggalu Touba gi moo dellu si waat kookee mooy Cheikh Ahmadou Bamba ñoo ngi tuub bu baax di jéggalu bu baax sëñ Fallou ñang baara kon lii moo nekkoon barkeelu bi ñu baaxoo ko def at mu jot yow loo nekk lu nekk rek danañ ci nekkandoo ak yow teel bi sëñ Touba yi ñu bëgg rek di ñu ñaan ci sëñ waaye tey moom koo xara ñaan bi wax Cheikh Mamadou Fadal doy na sëkk sëñ Kara xam naa defe naa jëlagul kàddu moom bu ñëwee mën a wottali yéene yëpp di jéggalu di ziare. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki lislaam yi ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp te jiital ci nuyoo bi xalifatul am li tey li tariqatil muridiyya Cheikh Mamadul Muntaxa di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi ba lim yéene liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu mottali lépp di ñaanal xalifa Cheikh Ahmadou Fadiama Cheikh Mouhamadou Lamine Bara sunu borom yàggal ko fi ba lim fas yéene liggéeyal Cheikh Ahmadou Fadiama mu mottali lépp di ñaanal sunu waajur Serigne Khadim Niang ibnu Serigne Modou Khari sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di ñaanal tamit soxna Mbène Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Fadal sunu borom tamit yàggal ko fi lool te wéral ko di yëkkati kaddu ci jataay bi kaddu goo xam ne nag lot nañ ci lool waaye dañ ko munte ñàkk yëkkati rek jàll leen ndax li ñuy wax suñ maam Thioro nii moo ko waroon a wax ndax moo fi sunu kilifa waaye nag Cheikh Mouhamadoul Fadal yëkkati loo ñu ko ñu baaxoo di ko def sax màggal moo waral ñu yëkkati ko waaye ñi fi teew ñëpp manees nañ ko yëkkati te ñi ñoo ci gën a lot ci pour yëkkati ñuy sant sëñ maam Thiorno moom Serigne Alhaaji Niang mi doon def conférence bi waxtaanee fi thème bu am solo boo xam ne actualité la ci jamono ji ñu toll nii ñëpp xam nañ yàqu-yàqu jamono ji fi mu toll
te wax ji tamit bëri na ci ñu diisoo tànn thème boobu jox ko ngir ñu mën koo waxtaanee man cee jariñu man cee yeewu mu waxtaanee ko waxtaan bu am solo boo xam ne ñëpp képp koo xam ne diglu na ko rek dana xam ni jàllale na ko comme ni ñu ko bëggee woon waaye Serigne Abdou Bara tamit tegaat ci lu am solo moom it dëgg ne am ñëpp déglu nañ kàddu yu am solo yi nga xam ni wax na ko jàllale ko muy borom xam-xam ñu di ko ñaanal fi mu bëgg a àgg suñ borom àggale ko di nuyu ñi fi teew yëpp ndax mbokki kër ña yëpp a ngi teew te seen kàddu ci la ñu wax benn buntu kër desul suñ Fallu bi mu wootee ay mbokki boppam ñëpp ñëw nañ suñ Maam Cerno mi ngi teew mu sëñ Xaadim mu sëñ dëkk sëriñ Abdul Bari mi ngi teew mu sëñ Muuru sëriñ Abdul Fatah mi ngi teew mu sëñ Muuru Ball sëñ Moodu Maxtaar léegi la fi jógee jëm Xayra moom sëñ Muuru Ball sëñ Mahfuus magam mi ngi ci wetam bu Alxaaji Xaadim sëriñ Mbàkke Faajama mi ngi teew mu suñu bàyyi Cerno sëriñ Xaadim Ñang mi ngi teew moom sëriñ Maam Cerno sëñ Modou Kara mi ngi teew moom sëñ Modou Ball ak ñi ci ginnaaw ñëpp di suñu rakk yoo xam ne ñoo topp ci ñoom loolu nag ak sëriñ Modou waaw maa ngi jéglu lu baax ñàkk sëriñ Modou mi ngi teew moom sëriñ Sall sëriñ Modou mu sëriñ Aziz tamit moom it mi ngi woon teew kon mbooleem ñi nga xam ne ñoom la tollal ci jamono ji di ay mbokki boppam kenn manqué wu te ñëpp xam nañ ñi teew ñi ñëpp di ko gunge ci bis bi kenn ku ci nekk am na wëllëre woo xam ne jaxasoo naa moom ci biir kër Cheikh Mouhamadoul Fadal waaye bis bii bu ñëwee ñun amatuñ fenn fuñ jëm amatuñ fenn fu ñu xool ndax ci suñ biir moo xew la kon keneen ku mën di doon tamit dañu koy jéggal rek dawal ñu ngànt ndax fii la ñam ndax loolu rek a taxoon suñu borom boole ñu bokk moo tax ci suba ba léegi kenn génn ñu ànd ko moom ñëpp maase ànd ak moom ñu teew ci bis bi ndax yàlla dañoo boole loo xam ne mënuñu koo dagg ndax ak mbokk dafa nekk loo xam ne ñett la te dañoo war a sàmmonteeg ñett yëpp nit ki yàlla mën na laa booleeg moom ñaari àq man naan bokk sa àq ñaari àq dox sa diggante ak moom bi ci njëkk nit ki nga bokkal dëkk muy sa dëkkandoo am na àq joo xam ne daa war a dox sa diggante ak moom yàlla moo la digal nga sàmm te danga ko war a sàmm bu xewlee nga teew su feebaree nga teel nga seeti ko loo mën ci jàppale ko ak di ko nemmeeku nga def bu dee nag rax ci loolu li dafa doon sa dëkkandoo ba noppi di ab jullit su boobaa beneen àq tamit doxal na sa diggante moom ndax l'islam moo leen boole te l'islam tamit da nga ko war a sàmm mooy ñaar bu dee nag koo xam ne ñett dala yàlla daf laa tënk ñett boole la ak moom bi ci njëkk sa dëkkandoo la fii ñëpp xam nañu njabootu sëñ Modou Fadil gi kenn génnul penc bi ñëpp ko bokk sëñ Touba defal ko loo xam ne si nit yombut ndax famille boo dem di nga gis ñoo xam ne duñ xamante bokk naag ay mbusoobe daara bokk naag ay mbàkk daara te ñoom ñëpp ci biir daara ji moo tax ñu xamante te ñoo bokk maam waaye fii ñu dëkk nag ñun kër ña buntu kër gu nekk ña fa nekk ñëpp xamante ne loolu nag tawfeex lu yaatu la te saw si wala boo xam ne dañ ko war a setantal kon yàlla bi ñu boolee ak mbokk ba noppi daf ñoo defaat ñu ñuy ay dëkkandoo bokk fenn fu ñu dëkk di benn penc bokk ba noppi defaat ñu ñuy ay jullit bokkaat l'islam bi kon ñett dox na suñu diggante yoo xam ne dañ ko war a sàmm ci waxtu wu nekk dañ ko war a bàyyi xel moo tax ñu teel a xam loolu teel a boole suñu bopp def ko muy benn ndax jamono ñëpp xam nañ ni yàgg ñi fi nekkoon danañ fi jógee te ñeneen ñoo fi nekk sëñ Mountakha mi nekk foofu sëñ Mountakha mi tey sëñ Mountakha mi fi nekk tey toogut woon jotaayu sëñ Tuubaa ca njabootu sëñ Tuubaa gi ca la tàmbale woon di wàcc tey ba agsi ci moom kon lii fi nekk nii muy ndono loo xam ni sëñ Tuubaa ko fi bàyyi ñun dañ cee am responsable boo xam ne dañ ko war a sàmm jaare ko ci Cheikh Amadou Fadil ndax mooy suñu buntu ci Sëriñ Tuubaa sëñ Tuubaa tamit joxoon ko lim joxoon ñëpp ba jox ko sax mën nañ loo xam ni jox ko woon kenn ndax ku àggoon ci sëñ Tuubaa ni la wàcc naa ci lépp ba mu des nga dina ñaanal ba àgg ci am ñu wax ni bi mu nekk ci biir géej gi julli bu mu julli moo ko le xamal loolu nekkul lu ndam kon li ñu sëñ Tuubaa defal xam nañ kon bu ñu tànnaatee ñu doon bokk ci moom dekk ay dëkkandoom kenn ku nekk ci ñun
bu xewlee lu mu mën di doon ñun ñëpp dañuy bàyyi suñu yitte ñëw soutenir ko jàppale ko te rawatina nag Cheikh Mamadou Fadal wax dëgg neex yàlla kenn ku nekk ci ñun lu baax rek la seq jëm loolu moom yàlla rek tax ma di ko seere amut ak kenn xàmmee jikko ju rafet la nit ku ne dañuy wax ni buñ ko tuddee nit yàlla dana dogal mu royal ci moom ay jikko waaye wóor na mu nañ ni am na jikko yoo xam ne xam naa ko ci Cheikh Mamadou Fadal loo xam ne yër naa ko ci ab téere muy ay jikko te am na ci jikko yoo xam ne natt naa ko ci moom gis naa ko ci fi ma toll man du ma wax lenn loo xam ne amul ndax it sëñu ma ko waaw sëñu ma ko sëñ Fallou wax nañ ni yàlla daf ko dénkoon ay jikko yoo xam ne yombut muy bi njëkk mooy nit ku nooyal la ku woyof ku nooy boole ci am yërmande nekkoon nit ku am xorom te jikko yooyu nekk ci nit ku yaatu dënn te ñëpp xam nañ ab sang bala nga ko mën a doon di jiite nit faaw sa dënn daa yaatu ak nooy tamit daa war a nekk ci yow mënoo jiite nit ñi mukk ba noppi nekk ku xat ab dënn mënoo yilif kenn saa yi salaam bi ñuy yilif ñëpp dafa nekkoon ku yaatu ab dënn mënoon a xajoo lépp loolu waraloon maanaam ñu ko toppoon di ay saxaaba kenn ku ci nekk lu mu bëggoon a laaj ak lu mu bëggoon a def daana ñëw tàgg ko diisu mais am na nooy comportement boo yor boo xam ne boo yilifee ay nit bu tasee ci yow la ndax ab yaatu dënn dafa baax ci nit Sëñ Tuubaa li mu yor lépp ab yaatu dënn ak partagé moo tax mu agsi fii dañuy faral di wax ni Sëñ Tuubaa lépp moom la lépp moom waaye Sëñ Tuubaa baat yooyu deesu ko jëfandikoo Sëñ Tuubaa lépp moo ko waral waaye mu partagé ak ñoom ba tax liggéeyam mën a àgg waaye su fekkoon moom rek la amaana yeneen yi nga xam ni am na tey mën naa des ndax c'est parce que sëñ bi mu fi nekkee dafa partagé tey ki nga xam ni moo gën ci mbindeef yi muy yónni saa salaam bu fekkoon benn moom dong la l'islam di àgg fii waaye tey dafa am ñu toppoon ci ginnaawam ñoo xam ne ñoo fàttali yeneen dëkk yi ubbi ko fu nekk mu yebal fa nit fu nekk mu teg ko fa lu fa ubbeeku lay dellu si waat ci jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam Sëñ Tuubaa nag dafa am ñoo xam ne ñoom la jëloon teg leen ñu wuutu ko ci ay bërëb fenn fu ci nekk mu am lu mu def ci yow ñu la demal nangam ba liggéey bi mën a tasaaroo ñëpp xam nañu bi ñu yónni Maam Cerno ci bureau bi ci Ndar bi mu demee tubaab bi daf ko wax ne ko bi nga ñëwee yow lañ tegoon ku baax kon dafa defoon ci ñoom loo xam ne tey kenn ku ci nekk fu mu demoon day gën a yaatu suñ tuddee kii daal ni kat ci diw la bàyyi ko muy Cheikh Ahmadou Bamba lépp mën a rogalaan ñëwaat ci moom loolu lañ ko yàpp moo tax ko nit ki balaa moo mën a yëg nit daa war a yaatu ak dënn ba noppi di partage alal sax ki ko yor mel na moom képp te partage wu ko du ko jariñ waaye lay tax mu gën a yaatu te gën ko mën a noppal mooy tey da koy yaatal ci ñu bëri waaye Cheikh Mamadou Fadal yi ñëpp xam nañ ni nit ku yaatu ak dënn la ku nooy ay jikko la ku rafet te li gën a yéeme te ma seetlu ko ci moom te wallaay en tout cas man mën na koo seede ci moom mooy du jëw waaw loolu moom mën naa ko seet tey boo toogaloon moom di tudd nit sax yàlla xam na ni du ci xuus te loolu mooy jikko yab sax waaw loo xamul da nga naan teg li yàqu ci ay mbokk lu bëri li ko waral weesu maanaam tuddante yi ak yi xew di yàq ak mbokk tuddante bi da cee mën a suyee lu bëri bëri waaw te nit ku ci nekk mbokkam daf ko war a gënal keneen ku mën ñun nag ñi ngi sant yàlla bu baax ci biir ñu boole Sëñ Fallou ba noppi tànnaat ñu suñ biir kenn ku ci nekk boo gisee nit mën ngaa toog ak moom waxtaan ak moom ñeenti waxtu yoo xamante si ni yéen ñaar boo jógee ci moom gisaat keneen mën ngaa def ak moom noonu li ko waral na dañoo xam ne ñoo bokkul lépp moo tax ñu doxee ko noonu xam naa dafa guddi te ñu war a jël kàddu bari na ñu ngi koy yemale foofu di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu